ne ñaan na xam ñun ñëpp ni lii ñuy tuddee jamono ji wala ci bépp jamono tas ay téere wala boog bu la neexee nga dafa bokk ci lii di xeetu bokkaale tas ay téere wala ay gàllaaj wala ay ndom wala ay wëñ wala ay lam yu ñuul wala yeneen mbir yu dul yi jàpp ni mbir yooyu le am na lu ñu mën a xëcc ci njëriñ wala lu ñu mën a dàq ci lool dafa bokk ci xeetu bokkaale takk mbir yii mën a tuddal jàpp ni mbir yooyu le am na lu ñu mën a xëcc wala am na lu ñu mën a dàq lu ñuy njëkk bàyyiloo xel mbokk yi ci buntu bi le mooy yàlla azza wa jal dafa def ab lënkaloo diggante lii muy dogal ci jaam bi ak diggante sabablu bi ci jaam bi di sabablu ba tax na boo settantelee tuuti mbiru doomu aadama yi da ngay daal di gis ni lii jëm ci wàllu buntu sabablu nit ñi dañ cee xaajale ko ay xaaj bu la neexee nga ne nit ñi dañ cee xaajale ko ñetti xaaj am na kuréel ci nit ñi boo xamante ne de moom dafay dàq lii di sabablu ba tax na dafay wax ni aajowul ngay sabablu lépp lu la nar a dal dina la dal lu la mooy tamit dina la ko am beneen kuréel bu nekk ci wet bi buy wax ni aha tey dangaa war a sabablu waaye ñoom ne dañoo ëppal ci sabablu ba sabablu ci lu leen yàlla santul ku ñu sabablu moom yonentam alayhi salaatu wa salaam ñaari kuréel yëpp wàcc yoon ci njàngale islam waaye tamit ñu wuute ak ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am kuréel bu nekk seen diggante mu ne aha kay sabablu am na waaye du dagan nit ki mu sabablu lu dul ci li ko yàlla sant ngir mu daal ci sabablu du dagan tamit nit ki mu sabablu lu dul li ko yonent bi may ngir mu daal ci sabab ci loolu dañuy xamee mbokk yi nii képp ku sabablu ci benn mbir wala ay mbir te yàlla ak yonentaam joxuñu la ci ndigal ngir nga sabablu ci ngir lu lay xëccal njëriñ wala lu lay dàqal la fa bokkaale bu ndaw daal di lay jàmm looloo tax yàlla azza wa jalla mu xamal ñu ci alquranu karim ni moom mooy kiy jëriñe moom mooy kiy lore waaye tamit lii nit ñi aj seen xol yi aj ko tamit seen kaw yaram yi mooy téere yi ak yu mel ni ne amul njëriñ munul lore munul jëriñe munul lore xanaa kay bi ñuy wax lor bi ci nekk mooy lor boo xamante ne mu ngi dellu ci ki ko takk xanaa kay bi ñuy wax lor bi ci nekk mooy lor boo xamante ne mu ngi jëm ci ki ko takk ngir benn mu yàq diinam ci ko takk wala boog mu daal di koy xajamal bu baax fa looloo tax yàlla wax ñu mbokk ci alquranu karim ni mbir yooyu ne du jëriñu du la amul njëriñ amul la wa qala allahu azza wa jalla qul afara'aytum ma tad'una min duni illah in aradani allahu bi durrin hal hunna kashifatu durrin yàlla mu ne mbir yi nga xamante ne da yéen takk ngeen ko nga lim yi ma lim ma ñëpp ci njëlbeen téere gàllaaj ak noo ko mën ci tudde afaraytum ma tad'una min dunillah mbir yooyu de in aradani allahu bi durrin hal hunna kashifatu durrin ndax yàlla bu nammee ci yow lor feebar wala ñàkk wala musiba wala bala hal hunna kashifatu durrin ndax mbir yooyu nga takk mën na teggi musiba boobu wala balaa boobu aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatin wala yàlla bu nammee ci yow yokkute ci sa njaboot wala ci sa alal wala wér ndax mbir yooyu mën na kaa téye moo tax yonente bi alayhi salaam jamono bi mu laajee kàddu yu mel nii ci ñi mu jamono doon fa sakatu du ñëw noppi tontu wuñu mënuñu koo tontu ngir tontu bi mooy lan
mooy mbir yooyu mënu ko loolu moo tax yàlla mu ne qul hasbiya allah waxat ni yàlla de doyloo naa yàlla alayhi yatawakkalu almutawakkiluun ñii wéer seen mbir fa yàlla ñoom de yàlla doy na leen ci lépp loo xamante ne dina leen xëccal njëriñ waaye tamit ci lépp loo xamante ne daf leen di dàqal ndox fa yonente bi alayhi salaam gën naa leeral mbir mi ci sunnaam ci xadiisu Uqbata ibn Amir al-Juhani kenn ci saxaaba yi mu nettali mu ne aqbala ilayhi rahtun am na mbooloo jublu woon yonente bi ñëw pour jaayanteeg moom ñu tolloon ci fukk fa baaya at-tis'ata wa amsaka an waahid yonente bi daal di jaayanteeg juróom-ñeent yi téye loxoom ci fukkeel ñi nekkoon ci béréb boobu la ñu ne ko yoo yonente bi ana lan moo tax nga jaayanteeg juróom-ñeent yi bàyyi kenn ci mu ne inna alayhi tamima mu ne waa ji daam téere bu nekk ci moom fa adxala yadahu fa qataaha waa ji daal di dugal loxoom ci mu takkoon téere bi mu daal di koy def fa baayahu yonente bi daal di koy tàll loxoom jaayanteeg moom yonente wax leen gannaaw loolu le ni lan ni téere dafa bokk ci xeetu bokkaat ba tax na mbokk bi lii di takk ay téere wala ay gàllaaj ñi koy takk ñëpp yemuñu ci àtte waaye ñoom ñëpp tamit am na foo xamante ne ñoo ko bokk ngir takk téere mënta génn nekk bokkaale waaye léeg-léeg mën na nekk bokkaale bu ndaw léeg-léeg mën na nekk bokkaale bu mag kañ lay nekk bokkaale bu ndaw bu nekkee kii ko takk moom de comme li ma la dundoon ci suñu njëlbeenu kàddu da koo takk jàpp ni lii mu takk de da ciy sabablu rek mënul dara takk naa ko waaye mënul du moom mooy jeexintal dama koo takk ngir sabablu ci ngir mu xëccal woon mu dàqal la ñu ne ko ba léegi lii nga def mooy jëmm bokkaale bu ndaw lii nga wax ak lii nga jëf mooy jëmm bokkaale bu ndaw amma ki ko takk jàpp ni mbir yooyu mu takk moo koy jëmm mbir yooyu mu takk moo koy xëcc wala moo koy dàqal fa loolu le mooy bokkaale bu mag moo tax qaala ibn Abdul Barr rahmatullahi alayhi ida allaqaha almualliq wa danna annaha taruddu alqadar faqad danna annaha ida اعتقد الذي علقها أنها ترد العين فقد ظن أنها ترد القدر واعتقاد ذلك شرك ni waaji moom bu takkee téere jàpp ne loolu mu takk dafay delloo bët wala làmmiñ wala dara jàpp ne ni loolu dafay delloo ndogal yàlla fas ni tamit sa biir xol ni loolu le dafay delloo ndogal yàlla loolu dafa bokk ci xeetu bokkaal am na ñeneen ñoo xamante ne dañ koy takk ngir lan ngir dàqal leen ndogal yi nga xamante ne yàlla namm na ko dogal ci ñoom wa araadu daf al maqadir min gayri llahi azza wa jal ñu namm dàq ndogal yàlla yi ci keneen ku dul yàlla alladi huwa dafi'uhu te yàlla azza wa jal moom mooy kenn kuy dàq kuy teggi la kuy teggi nag kuy ak tiigi qul haadihi sabili ad'u إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين